nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse til sa kaas café nga guux bala ngay naan mbay simbalee xam wax la li xew ci riimas kono sunu gaal l'observateur yëgle kaay naan maan la ñu gis fekk ko ca Louga moo yéema te doy waar benn taalibe de la ñu fekk yëgle kaay gi naan maan mu jàmm nga ni ma poignard de ka nga xamante ni moo di ab sëriñam ba noppi nag daal di daw foofu ay dàllam ñam ay tànkam waax wuti gendarmerie ne fa xiim toog seetal ma li da ngay seet lii rek faat sab sëriñ ba noppi daw ca gendarmerie ba toog ay waay toog leen ñu të wax naa guddi wax bëccëg yëgle kaay gi naan maan wax ji est-ce que desul est-ce que du gaañi war a wax dëgg-dëgg ñoo waxul ci lii continuel di wax wéyal di wax ci mbir mi le moo ko ci noppi ndax doo doonub complice yëgle kaay gi naan man direct nuy say wax de naan tragédie bi ci jëmi boppam mi ngi continuer bu yàlla sàkk daanaka ñu ne fanweeri nit ak ñett ñàkk nañ seen bakkan ci immigration clandestine gi lee xale yi dëkk géej gi laa wax di jël gaal looce yi mbeex mi lànk ni dañuy wuti lu nu am ba fi sunu réewum askan sunu gaal gi lee waa li duñu ci wax di dugg gaal direct nuy yëgle kaay ne ma xam nga lan moo wala tax ma ni la ñu war a wax waxuñu xoolal gisuma gennuk marche gun ci def gisuma gennuk manifestation gunu ci amal gisuma ñenn ñu daje taxaw naa stop dañoo sonn ci mbëkk mi stop dañoo sonn ci gone yi di jël gaal yi di dem stop gone yi toog leen ci dëkk bi liggéey maa le ko mbii mi manifestation wax na dëgg da ca war a am marche ci jëmi boppam da ca war a am ma ne ko ana ñan ñooy responsabilité yi mu ni ma xanaa du ñenn ñu dul ñi nga xamante ne ñoo di porteur de voix yi pour li ci pat noppi complice nga maa la wax lii ñu dem ay waay Sénégal moo xamante ni moom mooy Sénégal bi juste prospère souverain du loolu lañ leen digoon yëgle kaay gi naan man moo ne bu nu toogee ndax dinañ ko fi gisam déet nañu dëju riigu gouvernement ngi laa la wax ubbi ay entreprise xam nga ni tey jii Sénégal bu amoon fukk yi mel ni Serigne Mboup mii la dépêche yëgle kaay naan man kon réew mi neex xoolal ma Serigne Mboup ci jëmi boppam ma ngay waaj a lancé aw usine am ni kiis lundi gii nu jëm waa industrie textile bég leen Serigne Mboup ci jëmi boppam ma ngay relancer secteur ba ay waay ndaw sàmba sàpp diggi ndaat saay looloo baax li baax te gën ci réew mi Moustapha Junior Thiam président du mouvement national ensemble c'est possible ci jëmi boppam wax na ko moom day ne waxtu wii ñu toll ni tembe laa wax neexul ba neexul nag waaye du waxi référendum waay jooju la wax dul sax priorité bi moom ma nga naan priorité bi ci jëmi boppam mi ngi ci nawet bi maa la ko wax de dëkk bay paccax-paccaxi ubbil yéenekaay bi feestel la comme ndox Moustapha Junior Thiam ne lii moo jara waxtaani ci jëmi boppam ñu xool ana yeen stratégie la ñuy teg ba li nu mel jóge fi moom day ma nga naan urgence la fi mu toll ni tembe dañoo war a dox jëm ci mbënn mi buñ fi toog di xaar di lijjanteek a jéem a audit ay milliards yuñ ci dugaloon ba nuppi sooga soobu ci combat bi nan nekk ci combat bi di lijjanti mën naa ne audité laal baax na dëgg audité baax na waaye nañ dimbali askan wi ci mbënn bi ba nuppi nag revue de presse du jour a ko xamle café balaa neex dina saf-saf ak jaar fuur tàng jër ngay naan di si mbu leex ñu dem te dëgg ci li ñu war a wax dëgg mooy 6 morts yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci accident gi lee Le Quotidien yëgle kaay naan man accident gu metti kay moo am fa nga xamante ni moo di ca Matam l'Observateur yëgle kaay naan man ab minicar coupe camion ni rinkum daje seetal ma lii mbir mi yéeme na te doy waar source a yëgle kaay naan man un cocktail explosif dëgg lees nemmeeku ndax kat da ngay xool wata bi ci jëmi boppam 30 ans la am camion ba am 35 ans le Témoin Quotidien yëgle kaay ni ma maa lay témoin drame ba ca Matam ëpp accident ba metti na juróomi nit ñàkk fa seen bakkan fukki nit ak ñeent laa la wax nekk ci ay blessures yu metti laa la wax ci accident googa lan ko jëlee dafay ubbi ko yëgle kaay bi naan man kaay moo ko xamal la lan moo waral accident gu ni mel am camion minicar xam nga ni fu nu dajee musiba am jëye bu rëy musiba mbaaba kumba kay lees di nemmeeku ca dëgg accident yi tam war nañ cee wax bu nu waxee ci gone yi jël gaal gi di jël mbëkk mi juróom benn nit faatu nii ca Ndulu Maji Dakar Times yëgle kaay naan man ci li nga doon wax sànq laa la wax wàllum immigration clandestine gi lee xale yi di jël géej gi dëkk gaalu loo ca yi lànk ni dañuy wuti lu nu am man deuil national dëgg la affiché sama xëtam mu njëkk Bougane Gueye dañuy wax ak autorité yi ni wax leen ci lii la dépêche républicaine yëgle kaay naan man Mimi Touré ak Mansour Faye seen mbir ma ni ki le 8 août lañ ko fas yéene lijjanti de procès diffamation contre Mansour Faye maa la wax lii Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man waxee ci bi covid 19 bi ci jëmi boppam fas yéene naa jolli ca tribunal ba maa la xamal lii gàkku face avec le projet waxal ma ci lii yëgle kaay bi di Walf Fadjri ko xam le naa ma gàkku face avec le projet Malick Gakou ci jëmi boppam dem ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa projet bi lee di Pastef waa mbaa mu ànd ak Diomaye est-ce que du def lu ko war ndax kat dafa sonn ci projet bi de bokk na ci ñi ci xalaat laa wax ñi ci xeex ñi ci sonn ñi ci marche suba ngoon guddeeg bëccëg waa du moom moo doon coordinateur yu Yewwi Askan Wi nekk ci di coordonner nekk gérer que lijjanti kon kay mënul leneen lu dul jàppale gaañi maa la wax li Malick Gakou ne ngir réew mi jëm kanam nan jàppale Diomaye ci projet bi lee léppay baax libération yi kaay naan man moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye de nga yëkkati ay kàddu ca Paris te naan bu nu bëggee lépp baax mbir mu changé faaw ñu changé règle du jeu yi nag maa la xamal li meneen mbir mu yéeme mu doy waar mu ma lay xamal moo di mbirum juróom-ñeenti takk der yi lee di ay policier ñoom de ay koppar la ñu nangu ci ay malien yëglekaay gi naan man lu tolloog 650 millions francs CFA daal di dikk nag déclaré 450 millions ana 200 millions ya waaye moo taxit ca commissaire
commissariat ba malien yi wax. malien yi nag bañ leen laajee xaalis bi fu mu jógee ñoom ñu ne ci or. bés bi la jour yëgle kaay naan maan ña ngi leen di toppee ak càcc kay 200 millions yi jàmbur seetal ma lii mbir mu yéeme la te doy waar moom koy ëpp na tool. Ahmed Suzanne mi nga xamante ni moom la ñu fa séene defeere ni ki tey ji lee tax na Abdou Mbow jóg di dénoncé naan apprenti dictature. Thierno Bocoum di yëkkati ay kàddu naan fi mu toll nii tembe nag réew mi nag day xaw a jaxasoo fekkente ni dem na ba ay saagakat di sanctionné ay saagakat ci mim ri assemblée nationale ma yëgal leen membre du bureau yi yëpp la ñu convoqué ni ki tey ji lee à partir de 10 heures nay leer li leer ba leer mooy accident yi ci réew mi nanu ci wax waaye itam gone yi dëkk gaal gi war nañ cee mën a wax nag ku ci mën a wax waxal ay waay bu kenn noppi complice nga sëy laatir bu baaxee rek ba sëlma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi na ñëpp wax bu kenn des Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi lay siyaar defal ñu ci ay tegtal ak jàmmoo wax ci mbënd mi bàjjan xujja woote ci réunion ñu waxtaane ko waaw Amadou Papi gaa ñi ñun ñëpp nañ ci wax c'est normal il est temps ñu wax ci ndax jot na bàyyi daam borom njere nanu ci wax ay ca gaa ñi nanu wax ci mbënd mi lii metti na doy na waar ëpp na tool bu nu ko seetaanee kaw la jëm na ñëpp wax xale yi ay waay dëkk géej gi ngeen bëgg jël di ko def phénomène jàpp ni da ngeen koy def ngir dem tekki ji yéen a waxoon ni projet bi da ngeen koo gëm da ngeen a gëm Jomaay da ngeen a gëm Sonko bu nu faloo nangam nii ki naa mais restez mais bu Jomaay taxawee ba indi ba liggéey ba dëkk bi naat comme gis nga Serigne Mboup macha allah usine ma ngay créer xam nga kooku ma ngay créer emploi bu nu continuer noonu ba réew mi naat macha allah yaatu bu boobaa bu nu soxlaa main d'œuvre ñun fan lañ koy jëlee ana ñan ñooy liggéey ci dëkk bi. bu ñu soxlaa main d'œuvre ñan ñooy liggéey bu fekkente ni yéen ñi war a liggéey yëpp da ngeen a dëkk géej gi dem te imaginer la plupart ku ci dem la plupart da ngaa yoroon benn marchand ambulant di ko def mu dox wala soit nga yoroon bitig di jaay mu dox nga jékki-jékki tëj sa bitig dem wala nga jékki-jékki bàyyi sa table dem wala nga jékki-jékki bàyyi sa atelier dem mbaa nga jékki-jékki génn mënaan ngaa football yàlla mayoon na la talent nga ci doon réussir affaire bi di jàll nga jékki-jékki ba fi sa football bi nii da ngay dëkk géej gi faatu ci yoon wi wala nga nekk ci géej gi di napp yàlla di la suturaal ngay am looy dundee heure boo demee géej ami jën ngay góorgóorlu jékki-jékki ni ko fi ñu ko dem metti na doy na waar kon nag gone yi nañu ko gëm fii ci réewum askanu sunu gaal tekkee am na fi yoon mën nañ fee tekkee bu nu ko gëmee nanu jigéen ñu baax ñi ñu jàppale ñu nañu góorgóorlu nañuy def heure bu nu xëyee bu nu tëddee nu xool tey ana lan lañu mën def ci lu jëm ci wàllum liggéey bu jëmale sunu koom-koom dara parce que tamit adduna bi tamit lu ne gaañ yi yàllaa koy maye nit góorgóorlu na liggéey suba ba ngoon jot du am dara nit xëy na rek tëdd ci néegam yor téléphone am ci téléphone bi lu bari wàcc fa ci ay koppar vous voyez lu ne am na fi nit def na pari foot am ay milliards nit toog na am ay milliards kon ça ne veut pas dire que ni yaafuus nga déedéet doo yaafuus yow mi toog sa kër amoo liggéey dugal jéem rek nga jéem cee ne waaye tamit nañu wax tamit ci ak ñi nga xamante ni ñooñu nga dëkkal ci kër gi parce que des fois un jeune day nekk ci kër gi du liggéey toog guddee naajee yeewu 10 heures xas yi ci kawam cim ñàkk jom lu tax nga tëdd di nelaw ba heure bii nangam demal wut liggéey wu defoo tus wër di taxawal rek nga nekk ci dëkk bi ñàkk jom xoola doomi nangam xam nga yooyu mooy tax booy di dugg ci yoo xamante ni yu doy waar la kon nanu wax sensibiliser nañu wax fexe ba gars yi bàyyi géej gi ay waay booy bu leen dem ay waay booy tëju leen rester chez vous confinement boobu fi amoon nu naa rester chez vous dinaa ko wax ci géej gi nag ma bëggee ñëpp nag jaajëfal ñëpp tamit wax dëgg maa ne ku képp ku commentaire ak ku mën a doon foo mën a nekk ci réew mi dinaa tudd saw tur maa ko diggee te diggee nag moom wax dëgg fa yàlla bor la boo ko deful nag moom du baax bor na des koy fay kon nag gaañi ayca ma lim turu ñi commenté ci revue de presse bi ñëpp waa Pullo sama xarit la maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom laa fekk ca kaw maa ngi koy biggee ma Njaay maa ngi lay biggee di biggee Lamine sama xarit maa ngi biggee Abi Fay di biggee bu baax a baax Binte Sarr comme dap Ami Jabaay comme dap laa Diop sama xarit di Ousmane Samb ñoom
Keba Dia Samba Balde Michel Tine borom monument jàmbaar sama xarit bi maa ngi bëggee Cheikh Omar Diop bu baax a baax El Hadj Ba di bëggee El Hadj Faye également ab sa gi di bëggee Mamadou Mahta Diagne Mamadou Lamine Seck itam Mamadou Lamine Ndiaye di bëggee Baye Moudou Yadd maa ngi bëggee Papa Diop Saliou Sila Khady Anne Khady Pouy également Mor Seck di bëggee Mamadou Diouf El Hadj Sakho Jaja Diop itam maa ngi koy nii bu baax a baax nee na ma ngi ca Kolda di ma teewlu ku baax nga macha allah kontaan naa ci yow Abdou Kane maa ngi bëggee ay Bousso di bëggee bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi may teewlu waaw kii di neen nañ respecté sunu institution bi s'il vous plaît walaay moo jaadu Serge John maa ngi koy bëggee Oumar Diallo maa ngi koy bëggee bu baax a baax Sam Seck Serigne maa ngi bëggee ñëpp rek di bëggee Alioune Fall di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel di bëggee Mamadou Makhtar Diagne di bëggee ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay kontaane leen di leen wax ni suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen